salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké sa ndongo yi nga xam ne ñoom la ñuy woowee Mawahibou Akyas muy ndaw yi ne ci biir dëkk bi ak biir réew mi ak bitim réew nga ràññee leen lool ci sa mbaax waaye du seen jëf nga yaatal leen lool ci sa mbaax waaye du seen taxawaay noo dellu siwaat ci as lëf rek ci li ñuy barkeeloo ci liggéey bi la suñ borom teg sa kaw muy liggéeyal yàlla waaye liggéeyal Serigne Touba waaye di loo xam ne sunu yaakaar teeg ëllëg Serigne Saliou Mbacké moo ko doon def suñu borom dogal li mu dogal ci moom nga téye ko nag téye nu rafet loolu la ñuy dellu siwaat rek di indi sunu barkeelu xam ne lii nuy indi du dara fa mu jëm waaye ci sunu yéene rek ak sa mbaax nga defal nu ko dara ma nekk ci bopp bi ci aw tur rek ak seenu mbaax ak seenu taalibe Moustapha Signor Lo mi topp ci bi ma la nuyoo léegi rek yaa ngi ma koy laaj loolu rek jëfut lu ni toll man mi it jëfuma lu ni toll waaye sa mbaax rek ak sag laa biir moo tax nga dem ba ràññee sax suñuy tur bay egg ci suñuy sant waaye du fuñ la féete du luñ la defal mbooloo mi nag ñenn ci mbooloo mi ñu ngi nii waaye nu lay xam ne Mbàkke loo xam ne xam nga ko muy mbooloo mi muy dafa am ñu ne ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew ñoom ñooy tàbbal seen ay yéene ak seen ay jëf ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi la koy liggéeyal bërki démb rek nga nu joxoon ndigal te ma nekkoon ca bopp ba ci ñi ma àndal muy liggéeyum ngóobum Xelkom mi nga xam ne Mbàkke luñ ca def rek ñii lañ ko àndal taxawaay bu ñu ci am rek ñii lañ ko àndal ba bi mu ngóob mi noppee bi ma la ñëwee di la siyaare si fii laa taxaw rek nga ne ma kii du jàmbaari Xelkom loolu Mbàkke sang baax la rek waaye xam nga ne Xelkom la ko taxawal ba mu egsi fii ma egsi su ma ci soo bëggee ma doon ci dara ci sang baax la rek waaye du sama jëf kon ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke ci loolu di la gërëm ñu jógee ci itam mbàccum barki dem mii ñu baaxoo di wut ay ndab di defar ay xéewal yoo xam ne ci sa mbaax rek di ko séddale ci daara yi ak ci liggéeykat yi waaye lii nga xam ne moom moo nu tax a jóg tey xam nañ ne saa su nekk suñu excès ba ñaari at yi weesu yëpp bu ñu ñëwee de day tombeek muy suñu tawféex nag fekk am ay daara yu yees yu ñu tàmbali daanaka mën naa ne luy bari ci ay jumtukaay demagu fa ci sa mbaax ak ci sa laa biir yiñ fiy jot a indi nga ne ñu de fekkoon na sax ñu am ci yitte waaye du loo tële nag waaye Mbàkke loo ci sa mbaax la rek loolu la waret li ñu daan déel ci suñuy nopp nu dégg ne am nga ci yitte ba tax na moom lañ gën a fàggu mooy lu jëm ci wàllu matelas yi ak wàllu basang yi ndax xam nañ ne saa su nekk yaa ngi am yéene yokk liggéeyu sëriñ bi yaa ngi am yéene yaatal daara yi te loolu lépp day aajo ay jumtukaay yoo xam ne sunu moroom yi dong yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ni dana nu mën a nekk ci nekkin wu mucc ayib nekk ci nekkin wu taw féexe moo tax nu xawoon a yaatal as lëf rek sunu yéene nag waaye bu ñu sañoon benn ndongo bu nekk rek li mu la muy jëfandikoo ci daara ja yëpp ci ñun la jóge kon Mbàkke loolu rek as lëf la ci sunu yéene moom lañ lay gaaral noonu ndax ni ma koy waxee saa su nekk rek mbooloo mi bi ñu jógee ci mbàccim barki démb mi ci diir bu gàtt lanu naal ne am nañ yéene yóbbul liggéey bi sëriñ bi kon ñi ci jàpp ba mu egsi fii moo xam ne ci biir réew mi ak ci bitim réew mbag ñi ngi sakku nga ñaan leen bu baax yàlla sunu borom tabaaraka wa taala yokku seen ay xéewal yokku seen ay pas-pas ak képp koo xam ne am nga ci yéene jàpp ak képp koo xam ne it yaa ngi jëf yu mel nii di ko indi fi yow mbaa mu koy indi feneen waaye nun amuñu lu dul kër Serigne Saliou amuñu lu dul yow kon ngir bañ a téye sa waxtu li ñu yéeneen wax yëpp duñ ko mën a wax ndax dañoo tàmmut a wax fi sa kanam fii moom day bërëb boo xam ne ci bu ñu fi ñëwee bu ñu sañoon duñu yëkkati lenn loo xam ne dana gën a kawe say jëf donte mënuñu ko sax waaye loolu du sunu yéene Mbàkke daal mbooloo mi ñu ngi nii liggéeyal Serigne Saliou rek mu leen yitteel lépp loo xamante ni santaane nga ko
nañ koy def seen kéem kattan moo xam ngóob la moo xam mbàcc la lépp lu mën a doon rek ñu dégg ne sax bëgg la rek ñoom ña nga cee jéem a nabi ngir dabu ci sa mbégte. kon ñi ngi sant nga ñaanal mbooloo mi ñëpp ñi ne ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ndax ñu bari ñoo ci def seen addiya waaye daf ci am koo xam ne ab naar la moom mooy nekk ci wàllu moom la suñu borom tawfiixale mooy yor jumtukaay yi defar matelas yi ak basang yi. dama faa demoon alxames gaaral ko sama yéene ci wàllu li ma fi bëgg a indi mu jox ma ci lim boo xam ne yow mi yaa na ko gaaraloon ca Lagan ba ma la fa fekkee ñu lay wax wàllu xéewal yi ñuy togg nga ne ma ne def leen ko téeméer bu manqué benn looloo waral ñu indi téeméeri matelas yu manqué benn soo nu joxoon ndigal itam 2 junni matelas dañ koy am ndax li nga bëgg loolu la yàlla defal yàlla na jaare nag ci ñun waaye xam na ne soo bëggoon lépp loolu it suñu borom dina la ko defal kooku it Mbàkke mu nga ñaanal ko bu baax xam naa jamono yi di ñëw sax buñ ci amee sa ndigal moom mi ngi sàkku ñëw fi yow siyaare la ndax at yi yëpp nag saa bu ñuy indi matelas yi ak basang yi ci moom la ñuy dem rek mënuñu lu ngeen soxla ñu ne ko nangam rek mun a jël leen jox sëriñ bi kon danañu la ko gaaral bu baax nga ñaanal ko bi ñu ko waxee wàllu basang yi it ne ko daaw de bi ñu fa demee sëriñ bi nee na woon basang yi nekk fi këram sax xaw naa am nu mu mel kon basang yi lu mu yittewoo la mu ne dana defal basang yoo xam ne doonut lu muy jaay lu juróomi basang foo war a lal juróomi basang da koy def benn basang nga xam ne loolu yow rek la ko jagleel ma nga ci liggéey ba bu noppee danañu ko indi dana ko def it dana mel melokaan woo xam ne du day xaw a nooy wuuteeg basang yi nga xam ne moom la ñu yor loolu lépp bi ma ko gaarale barki dem mu ne kon dinaa waxtaan ak ñi yor wàllu liggéey bi ñu defaral sëriñ bi basang yoo xam ne du ma ne Sénégal moom rek ko fi am de waaye mosuñ koo jaay kenn ci yaatuwaay waaye ci ak mbaax itam waaye ak dëpp ak jamono loolu yéene la ju mu am te incha allahu rabbi xam naa ñi ngi ci liggéey bi su noppee rek dana la ko indil Mbàkke li nu bëggoon a wax lépp bi nu gisee lañ ko fàtte li nu xamoon lépp Mbàkke bi ñu gisee lañ ko fàtte sa jëmm ji daal ñi ngi dagaan ci yàlla sunu borom moom mi nga xam ne moom mooy sunu buur nu nangu ko mu neex nu lool te jeexalu dara di ko jaarale ci sa maam ju baax ji si sa tërandoo di ko jaarale ci sa wayjur bu baax wa sunu borom dégg la fi may la fan wu gudd lool te ànd ak wér lu doomu aadama ma sa dund lu mbindeefum yàlla ma sa dund rek yàlla nga ko sut aw fan gën koo wér ci barkab sa waajur wa Serigne Saliou Mbacké jërëjëf soxna yi nag ñoom la ñu àndal ñoo nekk nii lii mooy nu yóbbu dong yi waaw nu yóbbu dong yaa ngi noonu sëriñ bi nee na delloo ab nuyoo dafay ay farata moo tax mu leen di wax waaleykum asalaam wa rahmatullah nee na waaye lu ci waroon a tegu ci ay kàddu seen jëf ji yóbbaale na ko nee na dañoo am sunu jëwriñ joo xam ne dafa mës a wax ci ay waxinam ne wax lu mu bari bari laaj na jëf waaye jëf nag lu mu tuut tuut yóbbaale na wax nee na kon bu ngeen jëfee lu tuutul aajowul a teg benn baat xanaa kii ñuy jëfal ñu tàllal ko loxo te bàyyi kook sunu bopp li gën ci ñun tey ak ëllëg mu defal nu ko mu wasaare ko ci mboolem ku leen sunu borom boole ci njaboot allahumma amin kon daal ñi ngi soññaan bokki taalibe yi ñi ngi sant nag ñi nga xam ne nii tamit ñi ngi ciy jàpp ci liggéey bi di ci tàbbal seen ñaq saa su ne moo xam ñi fi ne ak ñi fi nekkul ñu nekk bitim réew ak ñi nekk soow ak feneen fu mu mën a doon waaye saa bu liggéey bi ñëwee rek incha bu ñu leen ko waxee ñu tàbbal ci seen ñaq te wax dëgg yàlla duñ ñëw sax fekkee liggéey bi waaye doyloo nañ ñu tax ndax xam nañ ne liggéeyal Serigne Touba dong moo ñu ñor te wax dëgg yàlla Moustapha Mbacké Lo ku ne xam na ne moom ku ko xam-xam ne léppam Serigne Touba la léppam Serigne Touba la léppam Serigne Touba la mu ànd ceeg nag wax dëgg yàlla ay jàmbaar dëgg yoo xamante ne nii saa bu gersoo gis leen loolu nag mooy soññee bi kon daal nañ gën a jàjjuwaat gën a góorgóorluwaat xam ne ñun ndawi Touba liggéeyal Serigne Touba dong moo ñu jàpp liggéeyal Serigne Touba dong moo ñu jik liggéeyal Serigne Touba moo ñuy dimbali te moo ñuy taxawu tey ak ëllëg lépp lu
ab murit bëgg rawatina ci génération bu ndaw bii liggéeyal Serigne Touba moo ci gën a gaaw muy barke muy wërsëg muy wér muy xéewal muy àjjana lépp lu ab nit soxlawoo liggéeyal Serigne Touba moo ci gën a gaaw te ñun xam nañ ci dara kon nag nañ ci gën a góorgóorluwaat dama doon ubbi rek kon ma jox Serigne Saliou Mbacké incha allah mu ñëwaat ci ay kàddu yu néew ñu daal tëj incha allah jërëjëf. waaw jërëjëf Serigne bi Mbacké jërëjëf sëñ Baye Modou Yali kàddu yi am na solo lool comme ni nga ko waxee rek brefing nga tënk nga liggéey bi su dee ziar bi mooy juróom-ñaari at mën naa ko Serigne bi fekk nañ ko ci Lagan fii ci Darou Khoudoss fekk nañ ko fi ñett yoon at mu njëkk ma moo doon Porokhane fekk nañ ko ci xay gi kon ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom ni ñu ko àndee ñu fekk ko fi ay at yu bare te ànd ak wér ànd ak ay xéewal Mawahibul Akyaas ahlu liggéeyal Bamba li may wax chaque jour ay ndaw la ñu dëkk Touba yaroo fi màgge fi di ay commerçant ëpp ci suñu am lu ñu daw wuti suñu gisee fu ñuy liggéeyale Serigne Touba kenn ku nekk ñuqi te yow xam nga ne Mawahibul Akyaas du ma soññi kenn su ma nee bis sàngam dinañ def dara pare nañ ci kon lii nga fi gis gëm naa ne ay bonne volonté yu mel ne yow yu mel ne keneen ak keneen ñoom ñoo koy jaayante chaque année soo xoolee appel bi ñuy def presque année bu jot même personne yi nga ciy dégg ñooñu gisoon ci première année bi ma koy def ñu ne ma lii lu baax la soo koy def dinañ ko yëgal ñu leen koy yëgal kon Serigne Saliou muy partenaire yi nga xamante ne ni wax nga ko léegi indi nañ fi ay matelas muy ku mel ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké fàtte nañ ko wax Serigne bi mais li fi ëpp ci ab ceeb ren moo ma ko jox ñu koy sant di ko gërëm ak ñi nga xamante ne nii ba bitim réew li ma lay waxee ndax suñ nee Cheikhouna Gaye appel bi sàngam la ñun amatuñ ku ñuy soññ lu ci waay def yaay am yëg-yëgu xam ne lii ci dongay Serigne Touba la jëm ci dongay Serigne Saliou la jëm kenn ku nekk xool la ngay yónnee wala matériel ba ngay jënd indi ko ñu dajale ko yóbbu ko kon man fi may dëkkee fi may tàmbalee fa laay daaneele mooy ñaanal jëmm yooyu suñ borom sottil ma leen kattan ak xéewal guñ mën a ànde liggéey bi kon benn liggéey moo nekk suñ kanam muy ahlu liggéeyal Bamba Akyaas di jénn jëmm kenn nit Porokhane lañ jëm wax naa la ko sànq tey jii la liggéeyu Porokhane di tàmbali ndax duñ tëdd ci lal te wutuñ aw nag wu jëm Porokhane kon ñun foofu lañ nekk ñoo ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim lépp luñ fa am yàlla nañ ko bokk yool bi muy ñi teew ak ñi teewut sëñ Saliou daal man loolu mooy sama kàddu bég naa lool li tàmbalee ci dërëm ba ci million maa ngi ñaan ci Cheikhul Khadim lu fi waay tàbbal yàlla nañ bokk yool bi yàlla nañ bokk yiw bi parce que man li ma gëm mooy jëfi poos wala jëfi yuq muy ñaq bis bi man toujours damay jàpp ne képp ko indi sa junni wala sa ñaari junni wala sa million yaa ki indi saw ñaq sotti ko ci man yéen laa yemale considération kon maa ngi ñaan ci Serigne Touba daal Cheikhul Khadim Serigne Saliou min di liggéeyal yàlla nañu dimbalil boppam taw féexal ñu boppam ñu yàgg koo ànd ren la woon 10e édition yàlla nañ ko ànd téeméeri at kon sëñ Saliou soo tënkee rek mu am solo nga def ñaan gi man ngaa daal di ñaan bismillah. waaw ñun koy ñaan rek la ñuy def. voilà li ma ta wax lépp yéen ñaar wax ngeen ko li ma ta jëf ñi ko jëf nañ ko kon dañuy ñaan rek ni nga ko ñaanee nag tàmbale ci ñaan yi mooy ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax jëf ji kat ju rafet njort la ci ñaan yàlla bërëb bi ñu nekkit bërëb la bu rafet njort ci ñaan yàlla kon moom la ñuy jiital ci ñaan yi ak mbooleem njabootu Serigne Touba yi waaye ak jullit yëpp rawatina nag waxuma la ñi jëf nag waaye sax ñi amoon yéene jëf wala ñi gis jëf ji sax seen xol sedd ci yàlla neen yàlla fay jërë ngeen jëf amiin yaa rabbi amiin Mbacke